yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. jël ma maag sama gaay la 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 ilaha illallah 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 Cheikh Fallou yàggal te wér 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 Cheikh Fallou
fa la ilaha illallah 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 fa la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki murid yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaare te di leen nuyoo fii ci Touba si ñetteelu fanu mbalem Touba yemoo ko 20 août di bisu dibéer ñi ngi fii nag taxaw fii ñu leen waxtaan ak yéen nii ñi ngi si buntu préfecture bi waaye bu ngeen xoolee subaak léegi ñi ngi wër mbeddu Touba yi fépp foo xamante ne nii yaakaar nañ ñu dañ fa fekk mbalit ñu dem fa fexe koo nettoyer fexe koo defar ba mu jekk gis ngeen tamit dugg nañ fi nga xamante ne nii mooy si gendarmerie bi dugg nañ si sapeur yi dugg fi nga xamante ni tamit mooy Sénélec ba tey jii murid yi ñi ngi fii nii si préfecture bi te fas yéene nañ incha allah dem Touba Awol ak fépp foo xamante ne muy héliport fépp foo xamante ni rek daa nañ fa dugg ngir bay ko mbalit yeeg yëpp ñu génnee ko ñu def noonu kon noonu la ñuy ànd ak yéen wan leen tey jii si ñetteelu fanu mbalem Touba li nga xamante ni moo xew fii ak Baye Fall si ndigal li nga xamante ni nag Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko mbooleem Baye Fall waaye ak képp koo xamante ni yaa ngi dëkk Touba te bëgg lu baax jaa ngeen jëf. la